kenn wërta tudd Sonko di tudd Amadou Ba wala ngay tudd Amadou Ba di tudd Sonko loolu dafa haram. léegi nag lu jëm ci assemblée nationale bi dañoo wax ne Ousmane Sonko dafa war a dem wuy assemblée nationale ñu ne ko luñ ci tax mu ne loi bi da ko waaye loi bi bu ko waxee ne ko da ngay def sa déclaration politique générale assemblée nationale ci code bi moo ko war a digal ne ko règlement intérieur am moo ko war a digal ne ko ñëwal bis na ci temps nangam wala nii lay demee. mais règlement intérieur assemblée nationale xamul Ousmane Sonko ne premier ministre la. kon donc Sonko bu fa duggee dugg gu illégal la fa dugg. waaye dugg fa ci lu ko yoon sant. te Sonko nag ku ne xam na ne digganteem ak yoon maanaam du jalgati yoon bu ndaw ak lu sori loolu moom mooy liñ xam ci moom. parce que ñu bari dañ naan waaw bu fekkee yoon mayu ko tamit Amadou Ba ñëwoon na fa def ko te yoon woo maanaam règlement bii moo fa nekkoon. waaye Amadou Ba ak Sonko kenn waru leen a tudd. maanaam kenn warut a tudd Sonko di tudd Amadou Ba wala ngay tudd Amadou Ba di tudd Sonko. loolu dafa haram. dafa tax mooy. waaw lu haram la. parce que Amadou Ba. jàpp naa ne 64 ans yi mu dund. musu cee xeex injustice benn fan. musu cee xeex injustice. musta xeex injustice. Sonko 50 ans yi mu dund musu cee jàkkaarloog injustice te xeexu. li koy firndeel mooy Amadou Ba élection législative yi jàll. élection présidentielle yi jàll. bi ñuy dàq élection yi. maanaam décret bi ko dàq Amadou Ba moo ko contresigné. waaw te bi mu koy contresigné andu ci ma nga woon ay nit a ma ngi ci mbedd ma ca télé ba ak ci tëli ba di ko xeex te pourtant moom moo ko contresigné. Amadou Ba moom boo koy seet day mel ne ay camp yu amut góol. ay camp yu amut góol lu ñëw. amul góol. waaw bal bu ñëw day dugg. na jaar ci côté rek parce que yow mënumaa nangu. Amadou Ba ñu bëri dañ naan Amadou Ba defoon na ko mais pourtant Amadou Ba ñaari yoon la nekk premier ministre. bi mu njëkkee nekk premier ministre mois de septembre. ñëw na def déclaration politique générale. mais ñu bëri dañoo fàtte ne bi ñu demee ba octobre 2023 le 10 octobre mais dañoo tas gouvernement bi. di nommé waat ko bu nekkaat premier ministre. pourtant octobre ba te 7 mars. juróomi weer nekkaat na ko premier ministre pourtant demul defi déclaration politique générale. kon kay moom mooy li ma lay wax pour loi. bu dee Ousmane Sonko nag moom nekkoon na ab inspecteur impôt. gis injustice ci assemblée bi. di ko xeex bañ dàq ko ci. Ousmane Sonko bi ko Macky Sall di radier fonction publique doon dénoncer benn injustice bu assemblée bi def dong la woon. muy ñàkk a fay impôt. su Ousmane Sonko demee ba nekk premier ministre ñu ne ko assemblée nationale dafa nekkaat ci injustice waaye yow garaawul ñëwal rek. bu fekkee Sonko ma woon. moo nekkaat nii. lu mën a xew da nga koy rey rek waaye du ñëw ci loo xam ne dafa insisté. ba pare lii am ñii ñoom Modou Mame Diop ak képp koy taxaw di ko défendre su sa mbalaanum kiir laay jàllee dañ laa war a jàpp. parce que dañoo falsifié règlement intérieur. oui dañ koo falsifié. parce que ñoom ñi ngi ak document boo xam ne. li nga xam ne ñoom wote wuñ ko fexe nañ ba bind ko fa. te règlement bi normal. maanaam xamul premier ministre. ñoom ñu dem créer beneen règlement boo xam ne xam na premier ministre fan lañ ko jëlee. lu illégal loolu ñu def bëri ñoo xam ne ay tappalekat lañ di leen ci fekk si nanguwuñoo wax ji nanguwuñoo wax kuñ dénk nga tappalee soppi liñ la dénkoon da ci def lu kenn xamut mais ñun taxaw naan Ousmane Sonko da ngaa war a dem Ousmane Sonko mënut a nekk benn député. aay ba nga xam ne waa Bennoo yëpp a ko ragal bu ma saan taxaw di wax ñëpp ay daw. tey mu dem nekk premier ministre. maanaam di doog a ragal waa Bennoo. loolu mënut a nekk. kon xam nga ne Ousmane Sonko ay ragal député yaak ñàkk leen ragal du loolu. mais li nekkul yoon mooy nga dem falsifier say affaire. ba noppi bëgg koo def mu nekk aada. naan non comme Amadou Ba ñëwoon na ci. kon yow mën nga cee ñëw. nga xam ne léegi du yoon waaye aada la léegi lañ koy def mooy jalgati yoon. loolu moom kenn du ko nangu ba pare tamit li tax député yi di yëngu nag. daa xew Sénégal. mooy Sénégal ñàkk a nekk patriote moo fi am. kenn ku nekk da ngay laaj poste mais boo laajee poste bi sa poste nga fay nekkal ak sa intérêt yi bopp. li koy firndeel mooy député yi njëkkoon nañ leen a wax ne leen ci wote leen loi boo xam ne saa bu président Macky Sall man bëggee tas ensemble da koy tas. ñoom ñëpp a lànk. pourtant teguñu ci weer Macky Sall bëgg a xañ Sénégalais seen àq ne day fomm élection yi bi mu ñëwee ñoom ñëpp a wote. xoolal Sénégal ku fi yor poste bu poste bi bëgg a jeexal nga xëpp ci kaan yi. Macky Sall bi mu nekkee ci palais bi ba palais bi des 6 mois ñu ne affaire baa ngi waaj a jeex. yëngal gu métti la doon yëngal. naan may leen ma 3 mois yokkal ma ko ba décembre rek.
nangam ak maanaam dëkk bi daa am ay institution yu yëngu toog lu ne mu wax ko. waaw gis nga waa affaire bi la waaj a jeex rek. waaw député yii fii ne dañoo toog di nguuru ba mu wóor na leen ñaari weer a des. fii ne dañoo bëgg a yëngal ñu may leen ñeenti weer wala ñu yokkaat ci juróomi weer ci gën a gàmm. waaw looloo tax dañ naan Diomaye ni mu yaroo. même député bu nangoo ñëwee ak as Diomaye amul parce que ñoo bëgg tonton Diomaye yokk leen yeneen ñaari weer ñu patron de presse bi. waaw buñ ne leen wàññil lañ leen may nañ leen impôt yi ñu ne ceeb la mais buñ ne leen mayeetuñ leen ko rek ñu yëngal di jóg. dëkk bi moom. waaw kenn ku nekk daa mel ne maam. waaw yow daal da ngaa toog di aar sa affaire. waaw suñ laalee sa salaire wala ñu laal sa affaire rek nga jóg. waaw léegi nag askan wi kan moo leen di aar na. loolu rek mooy problème bi. problème bi la mais du ay loi ak ay lépp dañoo bëgg a yëngal rek. wane seen bopp. waaw léegi Diomaye ñëw ñu ne ko noo bàyyil élection yi ba février pour ñu mën a fay ko waat yeneen ñetti weer. waaw foofu lañ bëgg. loolu lañ bëgg waaye nag moom yaakaaroo moom bu sotti. Hizbut Tarqiyyah daaray Nelul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.